Ndeye Astou maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. Sidi Lamine Niass alalu Sénégal la woon koo xam ne ni mu daan yàgg taxawoo askan wi ci fànn yëpp ñëpp yàgg nañ ci teg seen gët moo tax booy seetlu aussi askan bi dañ ko delloo njukkal ci li nga xam ne mooy la mu daan yëngu booy xool statut yi ngay xool publication tous les réseaux sociaux maanaam témoignages yi c'est des témoignages unanimes yëpp jëm ci nangu révolutionnaire gi mu doonoon nangu nitu dëgg gi mu doonoon nangu jàmbaar gi mu doonoon koo xam ne daawul ragal dëgg fu dëgg di méttee des fois da nga naan toog def ak mu émission muy wax ay dëgg yoo xam ne yow sax da ngay ci da nga yaakaar ne après mooy loolu mais en fait après daf lay roof fit da ngay xam ne lu waaye di yëngu boo maanaam boo yëngu ci dëgg dañu naan boo ragalee wet doo dem balaa ngay ba mu koy mujjee gis ba may jóge Walf nee naa ko man sama papa nga sama référence nga bu ma nekkee ci kër gi sama papa nga sama référence nga bu mu jugee ci kër gi sama papa nga sama référence nga ñu wax ay wax yu rafet mu jàppoon ma koo xam ne dafa ma jàppee doomam te it nekk na koo xam ne ñun ñi ñëwoon Walf yëpp ba jóge fa on était unanime xam ne Sidi Lamine newul woon seulement un patron Sidi Lamine newul woon seulement un patron dafa nekk koo xam ne daf lay maanaam xam nga am na patron yu bëri même seen langage du ci bokk mais Sidi Lamine aspect njaboot gi la. Il a formé beaucoup de lions c'était un lion day former beaucoup de lions daf koy neex mu nit nga duggee fa li ma koy faral di wax Walf tu entre là-bas nga nekk da ngay nekk xar bu ndaw. boo fay nekk boo fay génn laadum ngay doon boo góorgóorloo tuuti sax ndax waaw nag carrément ngay doon ñu koy ma koy ñaanal fa mu tëdd yàlla na ko fa suuf sedd yàlla bu ko dara jaaxal fa mu. lan moo la gën a remarqué ci moom. sens du partage ak maay fàttaliku même bu ñu daan def réunion responsable Sidi Lamine même bu amee idée nga am idée contraire àndook li mu wax. dalay nangul sa idée àndook moom bien que moom mooy patron maanaam dana la jéem a convaincre ci idée du forcer xam nga da ngay gis ñoo xam ne bu ñu jiitee dañ lay wan ne man maa jiite man maa fort sens de maanaam ni muy bàyyee nit ngay mën a éclore say idée tu n'es pas d'accord tu dis non président moi je suis pas d'accord avec ça je crois que ceci cela il te dit non pourtant nangam ak nangam maanaam ku bëgg débat tey maa ngi xoolaat ay émission yu ma doon def ak moom sama xol dafa fees ma jooy parce que tu te rends compte que c'était un grand démocrate da ngay def ak moom émission nga génn nit ñi naan lan yow après mbaa du am problème yow après mbaa kenn la jox demande d'explication yow après nangam mbaa kenn la dàq mu dajeeg yow ne la Adja félicitation émission bi neex na de toj nañ fi de ça veut dire yooyu ay yëfam la yàlla na ko suuf sedd wax ci moom man Sidi Lamine mu ko bëgg te yàlla tax di sama papa di sama référence loolu lañ mujjante wax ak moom bu may day moom di sama ma bëgg Walf te yàlla tax moom ma nekk fa ma ñàkk a ne foo lekk loolu sama xol lay doon yàlla na ko suuf sedd yàlla bu ko dara jaaxal fa mu nekk Niass Koumba Abdallah njaboot gi ñuy encouragé bu baax Cheikh jàmbaar la ndax Walf bi Sidi Lamine dëddoo daaw actuellement ni ku la waxoon Walf dana continuer ak situation yi ni mu compliqué woon déjà c'était pas évident mais gis nga gaynde du jur muus gaynde lay jur ça veut dire Cheikh ci tànku papam rek la mën a en fait c'est un battant tu sens que battant bi nekk ci papam dara boo koy doon day fort ndegam ñun ñi nga xam ne bokkuñu ak Sidi deret am na lu mu boole ci ñun waxatuma ak njabootam ça veut dire nga xam ne aussi ñi nga xam ne ñooy liggéey ak moom di encadrer Cheikh parce que bu doon Cheikh rek du dem y a toute une équipe derrière toute une équipe ñoo xam ne ñooy nekk ci gannaawam di ko encadrer boo gisee changement yi man su may romb Walf mu gis changement yi ça me fait plaisir tu vois que c'est quelqu'un qui a envie de relever le défi c'est quelqu'un qui a envie de
que la télé que le groupe Walfadjri aille de l'avant ñu ko ci ñaanal nag plein succès waaw. lan nga amoon pour wax ko ci bisam bi nii muy sa dernier bisam bi ñuy am mbégte lool ci di fi teew ça veut dire lii lu ñu xat ak fu mu ñu mën a fekk maanaam mbiru Sidy maanaam bu ñu ko yëgee ñun ñëpp ñu nekkandoo woon Walf ku nekk day wootante ñun en fait délégation lañ def ñëwa te ñun ñu ànd ñëpp newatuñu fi mais bu ñu Sidy jiwul woon lu baax peut-être dinañ ko ñaanal nii rek mais duñu déplacé wu duñu déplacé wu te du jar aussi ñu yëkk ci ay kàddu yoo xam ne ay kàddu ngistal la wala ay kàddu naafeq wala nangam ak nangam non parce que yooyu ça fait perdre du temps et puis c'est vraiment pas important mais day wane ne Sidy dimension bi mu am ku Sénégal soxla la ku révolutionnaire Sidy da ngeen daan def émission wala dara am police wala gendarmerie indil la convocation ñun ñaar je me rappelle mosoon nañu indil convocation ñun ñaar instant yooyu fekk na ma def émission ba nekk ci yoon bi di ñibbi ci payaas bi di ñibbi Tëngéej secrétaire bi kenn ci woo ma ne mu ne indil nañ la fii convocation yow ak Sidy mais Sidy nee na bul ñëw demal dina ko gérer moom bu dara amee day jël employé am làq ko jàkkaarloog justice te xam nga loolu dafa am nekk lu am solo day nekk jàmbaaram puis ñu dem tëral ko ci affaire c'était compliqué mais jàmbaar la yàlla na ko suuf sedde ñu leen ci gërëm